Bien, chers téléspectateurs de Wafo TV, c'est un son, la vidéo from Casa de Cop Hardcore Side, je vous l'appelle. Produced by 99 Records, Jello for Live Entertainment, encore une fois, donc nous avons atteint une grande manifestation. Mais, guys, wow. Rire live, putain. Yep. Fan ngeen tollu ci vidéo bi ñoo na ba ci ngeen sort ñeen leen defal leen ko vidéo mais vidéo bi franchement instant ni avant concept bi deux vidéos ñoo waran genn mais ñu duñu yakam suñu dara bu ñu préparer monter ko mu daw après gaay cercle lu sentu suñu suñu lepp easy la dañu jé suñu temps vidéo yi paregul monter mais inshallah yow real life bala kenen du ko tek yow ya ñi ko tek real life parce que sound ba sound ko yalla def mom ya ko mom quoi yes moy lool inshallah ñu legi mais may leen mako bok waaw yow mais pour from casa bi bëgg na ñu wax ci tout wax ci tout waaw real life bi ok moy tay par exemple vidéo bi si ngeen ko tourner gis na fa ay camion hein waaw mais sa xamna ñun fi Dakar ñay bu ñu gisé camion yu jaune yoy tak sa xel lay dem sandika sandika fi pikin speaking sandika bo fa démé tak té pourtant li ci bëri des fois sax day joggé ba guiné hein mais bo démé sandika rek sa xel casamance lay dem waaw xam na xam dégg ngeen fi may waxé waaw si té pourtant bizarrement lu gëna am ci clip bi bu la né déplacer ñu dem casamance do ko gëm vidéo bi fi lañ ko tourner mais ku ko xol man camion bi mi ci gis waaw tak casamance lay yobbu mais ñu fa nek yépp ay doomu casamance nañ parce que ay suñu mbokk étudiant yam ñom ñu ngi fi université wa kekendo ñu bëgg na tamit xam ñom lan lañ to affaire bi quoi parce que am na ku leen représenter fi bu la nexé ñu wolu ko mu ñew nga adjes ah non mais lolu bon prochainement bëgg nañ au moins yeen à travers votre voix groupe Hako Saïd représentant Sénégal ak ñu wërnal li kep quoi vraiment mais sen couleur moy Casamance quoi nga fi waxé kenkendo man ko degg kenkendo yow da nga bok legi ci gaay fa nga fa ma kep moy kenkendo moy gor bu deugar quoi deugar nak xam nga waaw ok for brain deugar physiquement moralement waaw parce que waaw lolu identité cadre c'est bila nena xam nga mom bur yalla la wara doon waara ma ko sant di cadre ci pour kenkendo ay frère lañ ci ñun parce que ñoo de Casamance ñun yépp kon bu ñu tam ñom dafa am combat bo xamne dañ fay ag fay kon ñun tam ñi ñew xam nga joge Casamance di faal ben combat ñu gis ne pourquoi pas mënu ñu bolo faat combat parce que ñoo bokk ci ñu joge ok kon ay frère lañ ci ñun ñoo bokk lepp ñoy faat ben combat kon ñu jappal ci groupe bi lañ bokk ak ko sa ké ken no la bokk ké ken do hardcore sa la ah parce que mën non la ko xaw comprendre non la d'après bima amé ben une petite conversation ak ñom amna ben conseil bu ñon def le yo yam wo wa bu ñu wara def université ñom ils sont tellement représentés que même yeen bi ngeen ñu mais nak esprit communautarisme la ci xaw santé quoi non dégelé quoi faal xam fa ñu bëggante nak wa mais parce que dama sentir ne affaire bi ñom xam nga casamance xam nga jigen so mais wa kolda wala yeen xana xamu yeen ne bëgg ci mais pour am kekendo am kekendo am kekendo buñ la xolé kekendo ay ci ñun ñoo defon do lepp quoi ok comprends nga ay grand frère ñoo fa nekkon mo am grand grand dem mu amat ben génération bu ñew génération bu top relève la Kekendo dal moy Casa Sport bi ci football bi Kekendo rek moy hako sa ci rek waaw moy lepp quoi té sang deug na ko mu lim Kolda Kekendo bi ngay non bo démé ni fa fek wa Kolda wa Sédju wa Velingara sa di partout Kekendo c'est pas forcé dang war nak waaw dang war nak Casamance bo xolé dafa limu englobé dafa beuri amul mala dafa commencé bo xolé ay fin fond cap sécurité nga jëlé ko cabrous nga talal ba Velengara bulum area bulumbu yoy non yep ça fait partie de la Casamance légui gaay ñoko départager rek def Ziguen Chor def Sédju def Kolda def nangam né voilà merci ya ma gëna no waaw mais en fait xam nga comme le ko sam doon expliquer légui rek Kekendo en fait ben concept la bu nga xamantene gaay dañ ko tek à l'université pour juste les ressortissants étudiants ressortissants de la Casamance ñoo xamantene gaay dañuy faral di débarquer feulé ak ay moyens yu xaw doy war ñu ñew fi ni juste jang mo leen fi andi mais problème bi duñu am ay moyens de bord yu nga xamantene dina leen mëna permettre ñu mën di suivre seen étude comme nim ko ajoyé tay nit mën na dëkk Dakar fi bu ciolé université mën na daw dem la xatu ji family wam mais science nga jogé 450 km ñew fi nara jang sa famille taxu ko démé nonu ande sen nga ñew pour jang nang bu fekkante na amul ben structure buñ fi taxawal rek pour juste ñuy soutenir jeune étudiant yoy nga xamantene dañu bayyi sen everything li ngay wax ni normalement li ngay wax ni dafa am solo mais man du yeen question c'est à dire c'est pas c'est un problème
que boy xol la plupart des étudiants sont tout le temps confrontés à ce problème. Moi, quand ils viennent des régions, ils ont souvent des problèmes de ressources à qui demain non. Bon, pour certains, je ne vais quand même pas citer de nom, mais demna ci une région yo xamanteni ni da ngay gis ni maire ba fa nek wala ben autorité bu fa nek wala ben borom doole bu fa nek da fay ñew fi jël fi ben cœur entier né wa région ba étudiants yépp nañuy finan fofu joxal leen lek bo duggé face fi ni gis na fa ñu bari quoi. Vraiment moi je connais des personnes comme Ablaye Baldé nga xamanteni ni amna lu bari lu ñu représenter ci dëkk bi té mom moy maire Ziguinchor et cetera. Est-ce que jëm ngeen tamit def ay démarches parce que ñoñu nonu man nima gisé ci yenen régions yi je veux pas dire que toutes les régions c'est ainsi qu'ils font mais quand même j'ai refait la remarque il y a pas mal de régions yo xamanteni ni j'ai presque toutes les régions du Sénégal mais da ngay sélu ni amna région yo xamanteni ni sen autorité yu fa nek dañuy ñew fi Dakar jël ben immeuble entier diko fay sax par ak municipalité bi mokoy gérer su boba xam nga fi mo xaba yakana lolu lepp ci sen rôle la bok parce que jeunesse lolu luñu bañ même ba fa fan bobu nonou ñun dégg nañ écho yoy nonou ci Baldé té luñuy rafetlu la kékendo bi bo gisé ñu accentué fofu nonou parce que sometimes dinañu faral di dégg ay écho xam nga rek nit mëna nek ci lancer bu baax mais comme liñuy wax rek ñëpp mënuñu gëremando ñenn ñi nak mënañ nek ay marirando di juger association bobu nonou num leen nexé non association la bu nga xamantene gaay dañ fay nek di yëkëti wéñ di japp gaay di door ak saga nangam mais démé wu fa nonou ñu ngi jappalé ñun gis nañ ay pas mal de jeunes yu nga xamantene tay bu dul won association bobu non gaay téwon fofu boy give up nañ delu nañ sen town ni parce que li ñuy dund université yalla rek moko xam señ bi ñun yow tu parles par expérience yeen ñi ñëpp ñëpp do ñëpp yeen ñëpp ay jëñu légui ñun loolu dañuy ñaaxaat autorité yi nga xamantene tay ño nek Casamance fo côté jang bek même ñun fo côté musique bi ñu nek musique urbaine bi ñu nek ñun pour te dire dañuy bayyi suñu town ñew fi am nañ fi ay mbokk deug ga mais liguey mo ñu fi andi on veut déranger personne dañu bëgg ñëw focaliser aussi suñu war mais bu fekkante ne tay am nañ initiative bu toll ni parce que ñun suñu bagage bi ñuy waaj dafa am concept am ben tour bien déterminé bu nga xamantene dañ ko jébalé lépp lu nga xamantene Casamance la manam la culture au service de la communauté s'unir pour la paix en Casamance et vivre ensemble, li mo mo ne ko temu concert bi journée entière lañu jël bu nga xamantene 24h la du matin au soir matinal bi day am conférence andi ay conférenciers gaay ñom te dañuy ñew waxtaan ci historique Casamance expliquer plaignant yi fa am ak lepp ngone bi ñu def ay exposition même plat Casamance yi dañ ko fay essen xamna ne ko du ñaka di nga jaar fofu ñu xewal non fa wama nek ñi fa lepp nay tan bi mom moy nek concert bi légui ñun mënu ñu comprendre nak ay autorité yu am traité ñu ngi ci tan bi difa yéwo ñu am ben vie bien déterminée waxu ñu nak xolu ñu gisunu lu nek seen xol mais xam nañ ni ki bu fekkante ne ñom ñi ngi ci yéwo ci town bi ils ne sont pas des innocents xam nañ li town bi di dund ci souffrance tay ay jeunes bayyi seen everything ñew di combattre ben mbir dem ba am ben affaire bu ñu taxawal bu noblé ni man je vois que ne ñom tay ñom ñoo ñu warona jitu ci combat bi en fait du ñew nek soutien mais dañuy ñew def seen participation waru ñu xaar ñu mais gaay ñi ngi def jéego dina ñu bu dañu la xamal leen na mais gaay ba tay xam nga do ko mais xam la lañ xam soit da ngay bok ci seen parti da ngay nek seen élément di organiser ñu lay defal dara wala nga def fekk ci leen seen terrain ko organiser conférence de presse waaw maire bi defu fi dara maire bi ne man mi sama maire organiser na ay manifestation tafatul ay nit bon tu les appelles ils te décrochent pas direct ñi nek ci cabinet bi des fois xam nga lim la wax bu baax da ngay ni wo ite décroche pas pour des personnes yo xamanteni ni yow institution bi ñi représenter mom nga wara amal affaire ñom ñokay incarner motax ngay meleni wo mais sinon aduna mënu na dox dal ba jeex te doolu sax li jënd xam nga sama ba ci ñen comme la ko way bo bu legge ñi ngi dox ñi ngi fëgg porte yi amna ñi nga xamni mom wo nañ la mais bu ñu lire affaire projet bi gis nañ affaire bu noble la ñom dañ ñoo def sen participation ko niko ci su waxe legge muy tourna ko wax parce que it's first time tam ñu am ko ñu musnu ko am fëgg ñene bunti maire bi nga ni c'est vrai amul mu tak mais ñun musuñu am lool que ali la alias sega camara wonañu ne lire na affaire bi contane ci mbir mi mom dina def participation kon ñu koy remercier de passage waaw ak mendi ñaar ñu li nga xamni carman ni ñom a sa suné dañuy veiller suñu mbir dañuy wo xamni ka ñun dañuy xex lepp pour Casamance la lool amna solo trop en tout cas waaw comme tay buñ jogone
jël turu hardcore side ñun fa ñu woté nit mëna ñu wuyul parce que lu mu dédé bu dul dara maîtriser nañ li ñi def tay buñ taxawon lon plateau hip hop tudé concert bi fu mëna show nara ñew pour def concert rek public bi dañ ñu wuy ci mais ñun dañu gis ni ñun tamit ci voix bi ñu nek voix bi lañu mëna jaaré pour juste de sensibiliser nit ñi nga xamantene ils n'avaient pas compris la crise Casamance wala bo xam nga amna ay bagage yu bari yu nga xamantene tay bëgg nañ ci intégrer pour soutenir ñi nga xamantene tay ñom guerre bi limu yakal nit fele na la bari na di luñ dul tuddu la mais ñun tay on s'est mobilisé pour dire surtout nouvelle génération bi nga xamantene mom mo jull ni ñun dañu bëgg ne stop si everything dañu bëgg oublier li manam mu nek ëlëgi ci biir histoire bu ñu jàngalé ci école yi wala nangam mais nañ ko faté tourner la page nek ci lénen mais lolu da fay aajo gaay jog djégo ci lolu step by step ñu xamné ki li faratal na lén mais nak gis nga quelque part hein xawma parce que gis nga mu ngi nonu dal c'est à dire li ñi wax nan nit ñi sawaduñ trop ci kañu togg kañu lek lañu gëna sawa mais no matter what yeen vous êtes dans votre rôle c'est ku leen jappalé ak ku leen jappalé xam nga lutax tay quand on parle de hip hop Sénégal quand on parle de musique Sénégal sax Casamance dafa am fuñ ko catégoriser moy folklore bi jam dong jamba dong affaire roy etc mais tay quand on parle de hip hop forcément hardcore side tek nak Ziguinchor short ci carte géographique hip hop bi te par à travers Ziguinchor on sous-entend toute la Casamance xam nga fuma xé ba donc yeen dafa don da ngeen non nduy sen carrière sax vous auriez raté votre mission da ngeen faillir à votre mission quoi en quelque sorte xam nga fuma mo tax mani def quelque part baxna quoi pour ngeen taxaw ci lolu parce que vous êtes dans votre rôle légui problème bi ma amé moy yéen ngi représenter Casamance à travers la musique mais même musicalement parlant yéen ngi koy représenter ba paré da ngeen ni rester authentique je veux dire sans vous ci melni riru la fi dama len wax gaay néna len nañ ko defal vidéo xawma lan lañuy xala inshallah sound bi dañ ko def dans un esprit authentique quand je dis authentique moy esprit classique hip hop parce que souvent nit ñi li ñuy xaar moy arco say Casamance lañ joggé sound bi riru life bi ay walé lolé ay walé ci wax rek fokk ñu duggal ci folklore mais gaay dañ ko def dans un cadre strictement authentique et classique mais en tout temps représentant affaire bo xamanteni ni cette extraordinaire symbiose bobu nonu ngeen def bu ko nonta ni ngeen ñëwaat ci bala faaw ngeen way ko non dañ koy way légui moy comme luñ ko waxe rek mbir mo ci nekké da ngay def jangat hip hop gal sen faaw ñu non démé amono nak ben ñu ngi nuy de passage ben fafa bi nga bu mu ñëwé amna lu mu incarner li nga xamanteni Casamance la jogé non ñep en tant que reggae man en tant que woy ka mais quand je parle de hip hop wa légui mo xam nga mo ci kon feñ légui ñep japp ni kep ku jégué Casamance rek yow légui style bi nga na def ñu hakko sa ñu def jangat bi xol mais karma Casamance bi Sénégal la nek ñun olof bu gaad la ka mu nañ la ko olof bob comme ñom effectivement la wala nañ la ka wala mais yow ñu la ko olof bu gaad la ka c'est ça c'est am kaze be wa am olof bu gaad la ka ok wa appelé wa leg buñ ñëwé leg mo tax ticket bi xam nga xam carrément wa mo tax leg buñ ñëwé ñu buñ ñëwé ka ñun ñu day ñëw def rap parce que pour ñu instaurer man pour suñu place nek fi ñun il faut ñu def ñu capital instaurer hip hop da ñun ñeu def ay concert di delu di natal ñeu concert def di delu mais téwul ñu ngi vers mouvement gal sen ñu doxé motax bu ñëw ñu ne ñun buñ def real life c'est vrai dina am style Casamance bu nek ci biir mais nañ ko tek ci ay norme hip hop ñu buñ ñëw day ñëw lool motax real life bu mu gënné ñepp ko apprécier waaw lool mo waral lool nak liggéey bu yag la ak dang di vexi mouma gal sen nuy doxale pourtant bo baye xel tane moy sound Luciano bi moy premier sound bi ndax hardcore sat bo xolé lol sample la dañ ko deglu mais reggae la nga xamna jël def sample am poser aussi mais da après rap hip hop la lay jox quoi amé xam nga lolu mélange la quoi lolu man fakk jour ma débat ci fi sa doon ñet ñaari note ma la xale ngeen am problème xam nga c'est à dire on a besoin d'une reconsidération xam nga fuma xeba parce que lolu lepp dañu am ay lacunes ak ay manquements xam nga
Karbala néna game bi dafa xawa manqué matière grise matière grise bobu non nga xamné moy jeunesse bi mom moy li nga xamanteni ni bu lepp démé lolou mo fay dess parce que ku ñëwaat manam koy dugusi waat ci game bi ci lolou nga mëna sokandiku pour taxawaat ci ay base mëna avancer quoi nga fi më xaba légui matière grise bobu non des fois bu manqué rek nit ñi ils sont exposés à la mauvaise information mais xam nga dama la dag ci li nga wax xam nga côté sample bi ça dépend ci nit ki si écoute bob ngay am quoi ba nga base parce que dama day gis ku bëgg sample ben affaire affaire bi rek problème lolu quoi day rek carrément leneen lolu fofu la ingénieur de son ok fofu problème ne quoi mais sample mom jël mbala sample ko mu gëneel lo xamantene comprendre nga lu tar lay pop lolu ken bañu ko sa ay wa leru ye ay wa jama nok bes bu nek luy xew adina ak melo kanam boko sibul du tew bu dara fessa but donul ken ko fi jekk lambo daj gesu ges try ko sip finger duck boy fuck life fuck top god wala boy fuck everything dang koy top du tang way singuru satan boko mbok du way katchu fo lag nga tay de su be deug day way fexel muslimo to sobu yonu taxadi way mandu deug jokk fonku fay du bay bi di way allahu akbar hamna ka mucha all day man chain khous mas nou yeah eliminate du mbok ki la sakalen sip hardcore lay hook talk one the damn you la sip ñak dina lay wër dug rek ci sang gum dara du fi lan kenn togal ha set mu ci ay wa bakana ngi da yu be wek do la may wax ci de ay wa le lo ay wa giru mane power sex la may wa man di je ay wa le ro ye ay wa bakana ngi ja yu be we di got la may wa di de ay wa le ro ay wa giru mane power sex la may wa man di je ay wa le ro ye ay wa everyday du fat bakkan gi segga degga sepp tok sama askan saltel tunu dine mondo ante di ko setan jinnu terrorism attentat duñ ko setan play lu de to where the god kef sunu promise nyaw tef everyday fitna gonna progress system benu kof dox have sunu fabulous change brain di ñu rubé mondo pussy darkness but the gist and hell life bitch you come to toro love say fitna sample jo add the dare toro nyaw tef the law to be rap japp xali te ci kasso change sunu position kan le deputat ci fenko god ni def ci souf organiser yana crime le deputat ci ben lobby pile pour visage de ko amul gam talay simple ay wa lero e ay wa bakana ngi jaayu be wedd god la may wax di de ay wa lero e ay wa ngi mane power sex la may wa man di de ay wa lero e ay wa bakana ngi jaayu be wedd god la may wax di de ay wa lero ay wa giru mane power sex la may wa man di de ay wa gar puska bëgg lu gustax tayal ci sen xel di xalaat ba tax lu ñew neneen fuf ka almu zab zabina bayna zalika fitna ay mujahidin fa yu kazalika zalika saka mala gane wa fi gan me gan ram jom ci jami gëna yeseti am sheme mom lord alam bi ci sax power draw ñay wote ya rabbi ñu faat la nga draw soke ko lu confrère ci sen propre intérêt ñoy jouer ci wat le policier ma ben entouré patal but pechen ne wo order ngor ak media deugal ndax sen diw lañu wodo fitna feñ fu ne sikkel sunna ba ci boy yar sikkel islam don ko mo bu amul nday feñ ci palestine lañu bëgg ngi propager wu te legi mu dajal ñu noppé yew ñu ci bat jepp ñu ma cheikhou dajal hay walé bakana ngi jaayu be weddi got la may wax di de hay walé roye ay wa mané power sax la may wa man di de hay walé roye ay wa bakana ngi jaayu be weddi got la may wa di de ay wale oye ay wa hero mane power sex la may wa man di de ay wale oye ay wa ah ay wale oye ay wa jage ji ay wale oye ay wa ay wa ay wale oye ay wa chums ee pour bu bon ay wale do ye ay wa ee ay wa
ay valerose ay wa bakanangi ja yu wo ay valero ye ay wa hero mane power sex na my woman ay valero ye ay never brought a fake brand bang sell out what you got never condescend some ella na ar some dream world love you know limit limo same some see moi moi much 1 minute yeah so nice brother le amour price yeah I'm a def undercover hotel massage 20 yen get put my hand take my eyes ba nañ def kazama studio pour bu bo ni jeu botake kazama so sore ali no oi andi go kazama so sore pour bu bo ni jeu botake kazama so sore ali no oi Aliyo kaza masa sore jipuru bum bum ni jau batake kaza masa isore alino hoye Oyo kaza masa fasore yo ko teyom de ko lenam pare mande ko boga kayra bañu soxol doxol wax ji pisa kom da kaza our pride di len buñu bawo nam jam delu se faade luñu sasso meñu wessu dembo metti tay ba buñ ko tuñ ko sulé soxla tuñ fu deug fété aki andi ciawlé ñatt innocence ñak cër ak ñatt lañ ci sulé jam lañu yitté wo lillahi wa rasuli nice town bi di kaza buñ ko soppi chante bataay ñaan nañu jull saxu nañu bataay den lank taw gis deug nank tere ñu am geud how no bubul ma faat ndax detaay ci senghor abdou diouf père lay ba ci maki ko ñew dem taw safarar wele maki man kaza tok di joy melni remi bokku maci nañ ko waxte de xet mu jagnu abdou maki okay dope track live on the number 1 television in city world foot tv bien sûr di bi gën kuy faaron ko tous nos téléspectateurs et di len rappeler que nous avons actuellement le groupe hako site sur world foot tv dans hip hop nation Nice. Man, nigga. Aye, nigga. And you did it. Yeah, man. Yeah, yeah. Okay. Mana? Moy lolu. Ba me. B-boy. Ñun ben affaire gëm nañ ko dé. Té ñu ngi ci yoon bi dé. Bëgguñu kon wax. Mais 5e président KSA lay doon. Parce que dañ dem ba gis ni il faut KSA nek président mu mëne défar mu mëne lëjënti suñu problème. Parce que gëmu ñun ba légui ni jàmbur bu ñoré dafa am lu ñuy tégg après duñ ci gis dara. Ñun légui tok nañu xalaat ci xam nga li ngay wax ni hein. Xamna ni avec tout le respect ñu koy digga bu baax parce que suñu papa la landing savane dama jappar ni dafa flop quoi waaw dafa flop parce que mi ngi nonu xam nga terrain politique bo ci yagge amna ci nu muy démé rek da ngay flop quoi xam nga lim la parce que game politique bi mo fa démé mais des personnes comme Ablaye Baldé peut-être war nañ mën ba tay am nañu espoir bu ñuy dundulo amna surprise amna ñam ñu ñoo ci ginaaw ñom amna ñi dafa fop xeyna sax mais sa rek volonté politique bi nga xamanteni ni mom la nit ki di war am pour ki ko comme li ñuy wax rek kuko match mo xam lu muy sax deugal c'est vrai que nak nit mën na juddo Casamance yaro fo magé fa ca du maîtriser dara ci rebel parce que amna ño xam ñoma ko Dakar ño ci yam ño ci yam koy deg rek quoi yep tamit mën na nek ay problème quoi mais quand même bégué aussi sen téway juste rek pour gaay won len ni ñi ay bête de scène lañ ñi leen nekk découvrir sax ci hip hop Sénégal bi scène yi mo tax xam nga fi mu waxé légui dama leen ni balancer